Assalamu alaikum wa Tengue, assalamu alaikum wa département de Tengue, assalamu alaikum wa raison yi ma ngi nuyu kep jigen bo xamne mu ngi nek ci Tengue nek ci département de Tengue waye nek tamit ci raison yi nga xamne mo nek ci Sénégal ah ñu taxaw nak tay ji taxawal lo xamantene ni ñun ñep jigen ñi dañu and ak soxna Maymouna Aïdara muy présidente PAF donne les femmes autonomes de raison bi ak département bi yépp ñu nek nak ci ginnaw man Adja Khadjita Diop ma nek responsable des femmes ah ñu and nak di liggéey bobu ba légui mu jox nak tay taxawal lo xamantene ni jigen ñepp dañ ci gis seen bop te jigen ñepp buñ ci amé taxaway inshallah rabbi kenn ko nek di nga ci gis sa bop muy lève muy les femmes de PAF donc les femmes de développement pour andando ko ci kaw développement bi nga xamantene mo tax jigen jox population yi yépp ma ngi lancer ben message bo xamné lu melni yaakar na né jigen ñepp dañ ko yakamti won ku jox pour jappalé len té du doon ay nax jappalé len lo xamné mu ngi jëm ci développement ndax jigen amul lu dul développement jigen amul lu dul biir kër waye jigen amul lu dul jabo kon buñu jappalé jigen ñi ci li nga xamné ni mom lañu taxal muy les femmes autonomes ñu am suñu autonomie bop nga xamné di ñuy liggéey ci kantan suñu borom bi suñuy doom dootu ñu genn dootu ñu demati ci geej gi dootu ñu dem di sankoti ndax goor ak jigen ak yépp xalé dal bu xolé wajurum bëtu wajurum xonx li muy def moy warna dimbali wajurum day dal di genn dem uti juroom am lolu nak dafa doon lo xamantene ni ñun jigen ñi ñun yaay ñun ñi nga xamne ñoy jur kilifa yi ñoy jur ñepp ñun war nañu mëna fas bokka day bokka bay xex lolu taxaw ci développement bi pour ëlëk suñu doom am nañu teyé ba suñu doom duñu mëna genn nañu gi dem def ci dara a programme bi suba la ñu ngi nek def mise en place 9h voilà salle de fête bu tengé 9h bi 9h30 lañuy commencé liggéey bi parce que nak du doon lo xamné dafa am chambal chambal ba du doon lo xamné politique la doonul lo xamné tamit dafa am xumu xumu amul dara liggéey mo fa am 9h30 lañuy démarré liggéey bi ba 12h30 ñu def pause añ buñu añé ba paré ñëwaat continuer waat li nga xamantene ni mo ñu taxa jox muy liggéey bobu nga xamné moy mom lañuy lancer suba bir sal bi nak ñu ngi permettre 60 ba 70 kon ma ngi wo ñep bu kenn jitu nu kenn ku nekk na nga gor gor lu ba heure bi fekk la parce que bu la fa heure bi fekkon dañu am tamit dañuy def exposer dañuy exposer ci miti jigen ñi nga xamne dañuy ñew li ñuy liggéey li ngeen indi walé ndax dañuy exposer ci miti légui nak ku ñew tamit te xam fekk sal bi tej nañ ko ñu ngi lay ñaan nga bañu fugg bañu def dara ñu and ak discipline ndax gan yi ñuy am nga xamne dañuy jëge bitim réew fu nekk ñew ñu mën leen recevoir normal ñu and ak discipline ñi nekk ak nekk ci pergola bi te du téré inshallah rabbi képp ko andi sa kayitu groupement mu doon kayitu légal nga wone li ngay liggéey dinañ la jappalé masque ñun ñoo dinañ lay ay masque nga fa jël nañu lepp lo xamne matukaay la ngir febar bi inshallah rabbi jërëjëf